bismillah kon tey xam naa ñi ngi war a jàng benn ci saar yi comme ni leen ko waxee woon rek liñ ci jublu rek mooy fexe ba ñi nga xam ne yàlla dogal na ne xëy na bu ni julli doon mokkar saar yi ni war a tari ñooñ dañ ci bëgg a jàppale moo waral ñu di ko def kon tey ñi ngi war a jàng saaru qul a'uuzu bi rabbin naas. a'uuzu billahi minas saytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim. qul a'uuzu des na ko jànge noonu, di ko jànge itam qul a'uuzu, di ko jànge qul a'uuzu. kon bi ni jël comme que riwaaya Warsh lañ jàng qul a'uuzu la ni jël. qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. di ko jànge qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min sharril waswaasil xannaasi. am nañuy jàng tamit xannaasil lisi nga xam ne dañuy ñëw boole ko min sharril waswaasil xannaasil lisi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. kon de saar woowu lañ doon jàng.